xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mu doy waar moo xew mbir mu doy waar loolu moo xew mardi bi ñu génn ca mbaar tubaab ab xale bu góor boo xam ni dafa doon jéem a violer jabaru magam ba pare jéem a faat bakkanam ñu leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ca mbaar tubaab nekk ab arrondissement bu nekk ci kër Momar Sarr koo xam ne ab sàmmkat la ñu koy woowee ci turu DS moom mi nag daal dafa doon jéem a violer wala sax di jéem a rey ki nga xam ne moo di jabaru magam ginnaaw bi nga xamee ni nag daal na koy defi ay gaañ-gaañ yu metti lool jamono ji ma nga ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye de Louga loolu yi nag di xibaar boo xam ni l'observateur moom moo ko xamle ba tey journal mi nga xam ne ni daal mbir yi nag mi ngi xew ginnaaw bi nga xamee ni CS bi nga xam ne moo di mag ji daal dinay dem ca marché ngir doxi ay kursam daal di bàyyi ci kër gi nag ki nga xam ne moo di soxnaam ak rakkam bu góor ci la rakk ji nag daal di duggee ci ndey bi ngir sàkku soxna si bi soxna si bañee nag ci la daal jël li nga xam ni moo di jaasi daal koy dóor ba gaañ ko ci loxo bi ak ci li nga xam ne moo di ginnaaw gi ak ci bopp bi ba mu sotti deret ju bari lool ci ginnaaw ba nag ci la soxna su yuuxu dëkkandoo daal di ñëw waaye fekk na boobu nag jamono joojee daal ki def loolu yi nag daal dinay dem daal di làqatu tëdd néegam nelaw mel ni dara xewul ci ginnaaw ba nag bi nga xamee ne enquêteurs yi daal dinañ ñëw daal def seen enquête daal ci lañ xam ne kon moom mii laa leen ci mbir mi daal di koy teg loxo moom mi nga xam ne moo di rakk ji jamono ji kon enquête bi mi ngay continuer ndaw si nag ma nga ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye de Louga jamono ji ñuy wax ak yéen Bernard Tulli nekkoon patron de Lamantin Beach Hotel mi ngi topp ay démarches am ba tey ngir récupérer xaalis bi nga xam ne dañ ko war a jox ci demande boo xam ne mi ngi koy demandé ngir ñu jaay terrain yoo xam ne Luc Nicolaï moo ko moom nekk ca Caprice mise en vente bi nag war nañ ko amal le 20 février par le tribunal de Mbour prix bi ñu fixé ko ci 59,875 millions de francs CFA 59,875 de francs CFA loolu nag mi ngi xew ci mbir moo xam ne mbirum condamnation ci Luc Nicolaï la en 2017 yoo xam te yoon nañ ko juróomi ati kaso yoo xam ne benn at bi lay tëdd ak yeneen ñeenti at kaso yoo xam ne sursis lay doon mu waroon a fay lu toll ci 300 millions de francs CFA à Bernard Tulli ginnaaw bi nga xamee nag mi ngi nekk mbirum dorog boo xam ne dañ ko dugaloon ci bureau yu ki nga xam ni moo di Bernard Tulli boobee ginnaaw ba nag muy wër ngir récupérer li nga xam ne moo di ay fonds ci mbirum ñi nga xam ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yu mars 2021 yi ba 2024 wala sax ci événement yooyu ki nekkoon premier ministre di Aminata Touré mi ngi xam ne daal état bii nag daal mi ngi reconnaître ay penam ci ab compensation financière boo xam ne bu symbolique la mu ne loolu daal dafay wane rek état pare na pour jël ay responsabilités ci mbir yi nga xam ne xewoon na ci ak fàttali le ministre bi nga xam ne moo di ministre de la famille et de solidarité Maïmouna Dièye daal nay annoncé vendredi bi ñu génn ni daal dinañ jël ay mesures ngir képp koo xam ni amoon nga ci ay gaañu wala sax nga ñàkkoon ci wala sax ñu jàppoon na ci gu ne mel xaalis bu ñu leen war a jox bu toll ci 500 000 ñi nga xam ne ñoo ci tëddoon kaso yooyu waaye ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ku ci nekk aussi war nañu jox sa famille lu toll ci 10 millions de francs CFA loolu kon moo tax mu daal di xam ne lu ne mel ba sax ci ak fàttali personnes yi nga xam ne ñoom ñoo décidé woon ki nga xam ne moo di Ayib Daffé aussi daan na ci indi ay leeral événement yi nga xam ne moo amoon mars 2021 ba 2024 ku ci nekk di nga am ab somme bu toll ci 10 millions sa famille ñi nga xam ñoo ñàkkoon seen bakkan vendredi bi nga xam ne ministre Maïmouna Dièye daan nañ defoon boobu la annonce ki nga xam ni moo di Ayib Daffé bi ñu ko invité ci grand jury dimanche 2 février mu nekk président groupe parlementaire bu Pastef daan nañ xam daal somme bu 10 millions daal ñu jox ñi nga xam ne famille victime yooyu nag ñu perdre seen dund neen nag loolu daal ay mesures yu équitable la mun nag bu état amoon ay moyens financiers maanaam daal bu amoon koppal yu gën a bari lool yu koy may nag mu mën a joxe lu ëpp loolu yi dina ko def mu ni nag waaye nag bu ñu ñëwee ba tey ci ex-détenu yi nga xam jox na leen ku nekk 500 000 francs ñenn ñi ñàkk seen liggéey ñenn ñu emprisonné leen mu ni loolu daal du dara waaye nag lu symbolique la maanaam c'est-à-dire daal loolu yi luy wane nag état bëgg naa jël ay responsabilités ngir jàppale ñoo ñi nga xam ne ñoo ci amoon ay jafe-jafe ba tey le ministre de la famille et de la solidarité nee na 79 personnes yoo xam ne daal na leen identifié ñu ñàkk seen bakkan ak 2172 arrestations yoo xam ni amul benn fondement yooyu daal kon jamono ji la ñu compté gun ci diggante manifestation entre 2021 ba 2024. Bilal Diatta di indi ay leeral ci concert des légendes du hip hop bi nga xam ne amoon na vendredi bi ñu génn ca Grand Théâtre loolu nag daal di amoon ab scène yoo xam ne nag nekkoon nañ fa di yuuxoo ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñenn ci Pastef moom Bilal Diatta nag di xam ne ni narul woon sax dem ci boobu lépp concert waaye ginnaaw bi nga xam ne daal dinay dégg ni le maire de Dakar Barthélémy Diaz loolu nag mi ngi koy expliqué mun daal ginnaaw bi mu yëgeen daal le maire de Dakar Barthélémy Diaz daal dinay jëndoon ay ticket yu bari ngir remplissage bi ngir ñu yuuxoo waa Pastef
moom mi nag moom Bilal Diatta daal di xam ne ni dafa bëggul benn yoon rek ñuy yuuxoo képp koo xam ne rek da ngaa bokk ci projet bi loolu yi la xam le moom Bilal Diatta nag nee na mi ngi métti lu lool ñeen ci ay xaritam wala sax ñeen ci ñoom bokkal parti li ñuy def ngir daal di li ñuy def ngir nag di daal ci kaw ñeen ñi nga xam ne ñoo ànd ñun daal dañoo war a soppeeku ci ni ñuy doxalee moom maire bu Kër Massar bii di Bilal Diatta moom moo ko xamle mun daal dañoo war a nekk ay nit yoo xam ne dañuy jàppalante ba pare ànd mu ne waaye nag defuñu ko mu ne gis naa ñoo xam daal ci Pastef lañ bokk waaye dañuy profité ci genre yu mel nii bu amee daal ngir dal ci kaw ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ànd liggéey bi munu démb Abass Fall la woon ginnaaw Abass Fall Birame Souleye Diop la waaye ginnaaw ñoom ñaar ñëpp tam biñ jaalee daal tey jii kon Bilal Diatta la ñu jël rek di daal ci ki nga xam ne moo di kawam. famille du premier ministre Ousmane Sonko ñoom ñi nag daal nekk ci quartier HLM Néma mbir mu doy waar nag moo daal dal seen kaw dimanche bi ñu génn ñu am nag fin de journée bu metti lool benn nit boo xam ne moo dugg ci kër gi commencé daal di saaga ak di menacer ña fa nekk ñi day jël seen bakkan moom mii nag ginnaaw ba nag la dëkkandoo yi sax daal di ñëw daal di wër kër googee ba ginnaaw ba ñu daal di woo police ci la dawee moom mii nag daal ginnaaw bi nga xam ne daw na nag jiitu na sax li nga xam ne moo di police yi di ñëw loolu mi ngi xewoon lundi 3 mi ngi xew démb ci source bi nga xam ne nag daal nañ koy am ba tey ñu ngi wax ne daal waa ji bi mu ñëwee nag Bignona route Bignona bi ci la ñu ko jàppee ginnaaw bi nga xamee ne daw na mi ngi nekkoon ci ab 4x4 boo xam ne double cabine la entreprise bii di Ecotra moom moo ko moom mii nag daal ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ koy jàpp entreprise parce que li gën a garaaw doy waar mooy Andiaye mii daal ay atam 31 ans la mu nekk ab originaire de Diakène Wolof nekk ci département d'Oussouye nekk ca Casamance mu nekk ingénieur d'informatique ci société boo xam ne homme d'affaires bii nga xam ne ab député la di wóor ci Abdoulaye Sylla moom moo ko moom di PDG Ecotra. Andiaye nag dëkk na ci quartier Grand Yoff bu Ziguinchor ginnaaw bi nga xam ne si waay daal na joxe information daal nee na dafa ñëw nag ci otoom daal di gaare daal dugg ci boutique bi nga xam ne nag moo jàkkaarloo ak kër Ousmane Sonko mun nag daal daf doon xaar rek li nga xam ne moo di appartement boobee ci boobu la boutique ginnaaw bi nga xamee ni borom boutique sax mi ngi leeral ne daal daf ko doon menacé di ko wax ne daal dafa yor arme parce que daal dafa jàppoon ne boutique boobee yaay Ousmane Sonko moom moo ko moom nag daal li mu wax ni moo ko métti nag nee na Ousmane Sonko moom moo tax ba entreprise bi mu liggéeyee daal di nekk en faillite kon moom jamono jooju daal ci la ñëw na dugg kër Ousmane Sonko commencé nag di daal ci kaw di nga xam ne moo di njabootam. L'affaire Farba Ngom ay partisans am yu nekk ca Espagne ñu ngi amal ay manifestation ngir dénoncer injustice bi nga xam ne jàpp nañ dañ koo teg seen farandoo bii di Farba Ngom kon jamono ji ca Espagne daal ñoom ñu ngi def ay manifestation di wane seen ñàkk ànd kon ak ci li nga xam ni jamono ji seen farandoo bii di Farba Ngom kon mi ngi koy dund. Le chef d'État sénégalais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi wax ak méttitam waaye daal ci diggante li nga xam ne moo xew ci RDC Congo ak ñi nga xam ne ñoo di M23 te armée bu Rwanda di leen jàppale mbirum doy waa daal di xew ca Goma muy ay jàppante yu métti yoo xam daan na fay am moom mi ne daal mi ngi sàkku nag ak waxtaan ci ñaari réew yooyee moom mi ngi wax ne daal waxtaan naa ak ñoom daal ñëpp téléphone ki nga xam ne moo di Paul Kagame ak Félix Tshisekedi ci mbir mi nga xam ne nag moo xew ci seen ñaari dëkk yooyee nekk nag ci bët gànnaaru RDC Congo mun nag daal dama bëgg daal mbir mi di événement yi nga xam ne noonu lay doxee ñaari njiitu réew yooyu daal ñu mën a xool nag ay saafara yoo xam daal waxtaan dina mën a am bañ mën a indi jàmm joo xam ni ak dal lay doon waaye ci gu yàgg lool ci foofu yi nga xam ne fa la mbir ma am loolu nag mi ngi ko amal ci ab post boo xam daan na koy def ci compte ci Twitter am kon moom mii daal mi ngi fàttali ba tey tamit daal ku engagé la waaye daal ku bëgg li nga xam ne moo di jàmm la ak dal ak li nga xam ne moo di kaaraange ci Afrique waaye ci àdduna bi yëpp di leen jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf